assalamu alaykum wa rahmatullah ma ngi nuyu ñep di nuyu surtout wa télé bi nga xamné ñoo ñu ñew fekk ci di len sante bu baaxa baax di sante ñi nga xamné ñoo yor initiative bi ba ñun ñew ñu mën ci ñew jaamu ci yalla ndax li jaamu yalla la wéru koor kuko wax wax wéru ngeenel kon lu ci way def rek bo ci defé ben yalla fay la fuk yunus nak nek suñu frère nek fi ci medina li muy def bo dugon ci keur yi lajten kan moy yunus bala ñuy wax ci mom sax ci papam lañuy wax ndax social mom mën na né daf ko namp daf ci juddu yaru ci mag ci li rek déjà ndogu yi mi ngi koy def depuis 2016 te bobu papam gennagul adina waye papam moko ci tagat mu ko yag di def koñ bi yépp dafa daan dugal muru xolul milliardaire bi xolul fakhir bi yunus ñew top ci tank yoyu initier nak ndogu yi ak laylatul khadri ak wéru koor yi tabaské korité di ci def ay social diko jappalé ñi nga xamné ñoko yitté wo des fois nak mu dem sax ba deugar waye li ñuy wax ku nekk ci lu bax do bayyi des fois duko sax matalé waye nak yalla bolé ko tam ñu bax ay fréram ay sœuram ay nit ñoo xamné lu mu nekk rek dañ ci nekk ñun ñi famille wam lañ mais amna ñeneen ñoo xamné aussi ci ñi ngi ci ginnawam bëgguñu sax ñuy wax seen tour dañuy def ta yalla rek tax ñun nak li ñu ngi ñaan yalla yalla bu mu dak yalla nako yalla gëna yaatal waaw assalamu alaykum wa rahmatullah wa barakatuh ñoo ngi nuyu wa medina bi ñu dak juddo fi rawati na masjidu rasul bi nekk ci kër gi ad daara ji wax deug yalla ñun dañu juddu fekk suñu papa di def social dañu juddu fekk suñu papa di jappalé ay doomu adama ci ay ndogu ay tam xarit di jënd nak def lepp ay sam dik sédélé wa medina bi ñu juddu fekk fi lolu lolu dal mo ñu jox mbir bi ah kon depuis 2016 ah dañu xalat doomu adama du ñepp ñoo mën talal loxo ndax sul la joxé nga rus sul la joxul nga rus te yenen tibi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne nit ki su ñëwé ci yow di sak nimbal bul ko ñaak kersa bul ko dum moyu so munul ko jox lu mu soxla fexal takaliko mom ci anam yi rafet fa ama sa'ila fala tanhar ci bir lolu nak ñun ñu am initiative bi depuis 2016 di jappalante doomu adama yi nga xamantene yalla def nañu munu ñu talal loxo kon ñun ñoo leen di talal loxo di ka andat suñu grand abou bakirin diallo abdou qadir jilani at cheikh mohammed alfa at sahabatul kiram at sama nijaay bi babakar am diine mën a joxe ñam lépp lu muy joxe nag si sutura la nit ku am yërmande la tamit bu yoroon tey jii nii 100 francs yow nga taxaw moom lu gën la kaa soxla nga ñaan ko ko dala koy jox nit ku baax la man de sant naa yàlla moom ba ma dajeeg jëkkal ju mel ni moom maa ngi naan alhamdulilahi rabbil alamin lii nag muy def nii maa ngi ko si ñaanal yàlla yàlla na ko ko yàlla fay maa ngi ñaan bépp nit bindeef boo xamante ne mën nga ko dimbalile ñu ngi lay ñaan yàlla nga dimbali ñu ndax lii muy def pour ñii am soxla te amuñu sa loolu kese la maa ngi ñaan yàlla nag képp ku ko mun dimbali rek dimbali ko ko te yàlla tax. Ciab il est très sociable moo tax bu muy initié kii bi ñun tam ñëpp mu wooñu ñu ci jàpp ñu ci jàpp te yàlla xam nga dañu ne ñi nga xam ne dugguñu dafa am ñi nga xam ne dugguñu aljanna léegi ñu laaj leen ci gàttal daal ci alquran ñu ne leen mais yéen lan moo leen indi fii ci safara ci lu ñu wax ni daawuñu koon def ñu ne ñun daawuñu woon julli benn ñu ne tamit daawuñu woon léele joxee ñam quoi waaw waaw kii loolu tam bokk na ci li tax ñu ñëw ci safara donc joxee ñam boo ko xoolee ni ko yàlla waxee ci alquran dafa bari xoolal am na yeneen bakkaar sax yi nga xam ne boo ko defee boo joxee ñam pour expiation maanaam yàlla jéggal la ko pour nga kafaara boo joxee ñam yàlla dafa ne nga joxee ñam pour ñu mën a mën laa Thiel Mohamed bu baax bu ñu bokk te di ko si ñaanal tamit yàlla bu baax mu doon lu rafet daal julit moom bi partagé rek mel na yow bokk nga si tab bi nga xam ne sunu borom gërëm na loolu daal te di ko si ñaanal sunu borom gën koo yokku dooleel ko ful ko bu baax tamit ci wàllum social moom léppam social la daal nit ku baax la nit ku yàlla baaxal la mooy macha allahu taala chaque année bu ne dina ko taxawal nu mu gën a rafetee
mom dal dal maam yeneen ci yeneen ci mbokum julit yep dal bu ci way ñew tab rek ñu gën ko yok doole dal di mom dal ma sha Allah tab rafet la dal rahim dafa am ben hadith bu nga xamantene yeneent bi moko wax hadithul qudsi yalla suñu borom dafa ne infiq ya bunna adam unfiq alayka yow dooma adam na nga jël sa alal joxe fi sabilillah suñu borom dolil la yu ba dañuy jappone julli ak wor joxe asakal lolou kessa moy jam yalla non non so deme ci alquran amna ay yu bari ci alquran suñu borom su tudde julli ak wor ak joxe asakal te ci tuddale tamit moy def fi sabilillah amna ben ay bu nek suratul anfal suñu borom mu ngi wax fofu ba'da a'udhu billahi إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم يلا دا فوخ سي اي بي الذين ما نيغا خامتاني يقيمون الصلاه نيغي ساخال جولي وينفقون نيغي جوخي سين علال وينفقون اموالهم في سبيل الله نيغي جوخي سين علال سي يون يالا سي دين يالا بي مدات لين تاغ مول اولئك هم المؤمنون حقا ني نيو نيو اي جوليت mané képp ko nga xamanténé def nga ci diiné bi nga xamné lool bor la da nga lebal sa borom da lay fa yowmal qiyamah amna ci ay yu bari yu woné ci ind ci ay misal ci jaar yoy non anaka luñu wax ni yépp lu baax la rek lu baax lay jur lu baax rek la lool mo fa nek ko ñun suñu kaddu bari wut kana ñu sante yalla subhanahu wa ta'ala ñi nga xamné yalla si bopam mo ñu jox xéewal bi nga xamné moy xéewal wër bi ndax doomu adama lepp lu ñu wara def ci wër bi mom dañ ko wara fundali kon dañu sant yalla mu ne suñu benn xarit mu ne de nga baax de nga wara fexé nga baax yow de nga baax de nga wara fexé nga baax moy bes bu nekk de nga wara julli sammu waxtu juroom nga julli ko ci jakka bi nga bes bu nek de nga wara jang alquran bu ko kenn sagal ci ramadan bes bu nek de nga wara tuddu yalla bes bu nek de nga wara ñaan sa soxla ñaanal sa njabot ñaanal dekandori ñaanal dekk bi mu am jamm ñaamal ñaanal afrique yeb mu am jamm aduna bi mu am jamm mu ne bes bu nek de nga ko wara def mu ne bes bu nek de nga wara genné sarah kon de nga bax baxay bi ma conteni te mun ma ko jeexal yow ta nga xamne temer nit mu ngi sa gana xamuñu lool lota de nga bax de nga wara fexe nga bax kon dañu len sante bu baxa bax e yalla yalla jappali len yalla yalla ar len yalla yalla musal yalla samuñu c'est une ancienne maison qui a été bâtie par un père bâtisseur Ismaïl Cheikhou Diop avec la participation de notre chère mère Mame Bigué Sarr que Dieu l'accueille dans sa sainte miséricorde. Donc une famille, il faut la sanctifier autour de l'essentiel. Et ici, elle est nommée la maison du noble Coran, la parole de Dieu, qu'il soit exalté, parce que seul Dieu est éternel, donc sa parole est éternelle. Ici, ce que vous voyez, c'est le nom du prophète, sallallahu alayhi wa sallam. Je l'ai peint, ça doit faire maintenant 25 ans. Le rond, là, symbolise l'univers, et le bleu symbolise le ciel. Et maintenant, ce sont les vagues de la mer. Mohammed, alayhi salam, voyez, la paix. Donc le prophète, c'est le prophète de la miséricorde et de la réconciliation de toute l'humanité. Qu'il soit bouddhiste, qu'il soit musulman, qu'il soit chrétien, nous sommes tous des êtres humains. Si vous avez besoin de nous, nous devons le faire. Si vous voulez nous faire, nous devons nous faire. Kon daf koy def lay bokk demé wala am na nek ci dina wa depuis 2016 mom ñun luñu am ñoo ngi ci def suñu doole bop mais amna tam ay jaamu yalla yo xamantene yalla boole nañu at ñom ñun ñi jappalé duñu couvrir lan moma gëna tamit daw sama yaram fi reen bu may commencé ma ngi doon joxé buma génné rek automatiquement affaire bi dafa jeex
mu am ben pa bu maget at ben mer ñew amuñu lolu nak nekkon lu dawan sama yaram image bobu ba nga xam legi gor gorlu na ba yok mburi bi chaque jour ma ngi jënd 5000 te 5000 chaque jour day nek 150000 le mois te ñun chaque jour dañuy joxe 30 jours yep dañ fi organiser tamit laylatul qadr dañ fi organiser mawlud yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam yuñ fi organiser dal ci walu social at jappalante doomu adama yi dal bari na ah ta ma ngi am tamit xalat comme yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam waxatna bisu id ken warul yalwan lolou mang kay baylo xel ne bisu id ken warul yalwan kon ñi nga xamantene ay milliardaire nañu at ay borom alal nañu genné sen alal li ñu def social nañu genné asaka yi ñu jox ko ñuko mom képp ko xamné rek gis ke li ma ngi ñaan yalla nga duggal ci sa loxo parce que bo ci duggalé sa loxo jox nga ko ci ko xamantene ku koy jox askan wi la ta askan wi ku ne xamné ni xif nañu mar nañu sonu nañu waye yu melni bu ñewéru koor ñewé ku nekk daf koy def waye mom ku ko def rek ci gox bi dang ko fekk ci ndax lu mu yagati def la ñuy ñaan nak na bonne volonté yépp ñew ñu ngi wo suñu monsieur le maire ñu ngi wo autorité ñu ngi wo ñepp ñu bax képp ku yalla baxal nga am sa deureum andi ko bul xeb dara xébuñu paquet sucre xébuñu meew xébuñu dara parce que mom bu wéru koor gi passé korité bu joté day def yu melni diko duggal ci kër yi bu guddi joté kenn du yek ci sutura nak lay dox ni ngoy gis ni buñu newul mo am étage bi def lu bax rek moko ko waral wa ma wa majib nak fi ngeen ñu fek muy jakk ji nga xamantene ñu ko initier diko ci défé mom bëgg bëggam la parce que jakk bi moy leppam nijaayam di babakar ku ne xam nako ci medina ñom oustaz boubakar diko jappalé bayuñ ko mu wét waaw ñuy ñaan nak yalla yalla mi nga xamne moy maye li bu dewene yalla na raw fi ñu koy ñaan yalla di ñaan yalla yeen tamit wax deug yalla yalla saxal seen liggey ci yu bax yi ngeen di wone parce que yi ñoo jara wone dekk bi yu melni ñoo jara wone ku melni yunus yi muy def yi ñoo jara fessel ba nga xamne ndax amna ño xamne ñu ngi tok bëgg def lu bax xamuñu fu ñuy jaar yu melni donc boko fesselé day am solo ñun ñu ngi wax deug yalla ku meun ñew dal na nga ñew waaw yaatal na ñepp ñew ko am sa deureum andi ko am sa paquet sucre andi ko am sa leneen andi waaw ñu ngi sante di gëreum nak di leen gëreum su yalla na yalla tandul ñu president bu gën ci réew bi yalla def lepp delu wat ci carte du yalla palestine tam guerre bu fa am ñoo leen di ñaanal allah subhanahu wa ta'ala yalla defal leen jamb yalla na yalla jappale wa palestine yalla na yalla dimbali wa palestine yalla na yalla defal leen jamb di jaay sayidina muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa kuma wara jappare mën na joxe sama numéro téléphone après xamna kilifa gi dina ka jaral la fi image bi muy 77 564 63 66 ñu ngi ci wo dal képp ko xamantene da ngay def ta yalla rek tax so ñëwé fi mom insha Allah di nga gis ni lepp mom ma sha Allah te so gisé sax lan mo tax affaire bi ñu vidéo ko du question poukéré du question wonew du question gis suñu bop ci luñuy def parce que amna ñen ñi nga xamantene dañu joxe sen alal ñi joxe sen duggu kon lolu day rafet ñu filmer ko woné image bi que ñun ñun ñuy jox ñong kay joxe lolu mo andi mbir bi deuxième mbir bi lan mo tax tam ñu andi ñu kay filmer parce que amna ño xamantene bëgg nañ def lu baax xamuñu ko amna ño xamantene bëgg nañu def lu baax amuñu fuñ kay waxé amuñu nuñ kay défé mais kon image bi képp ku bëgg def lu baax wala ku amulone idée bi yow mën nga ko jox idée ndax yunus bi sallallahu alayhi wa sallam neena lu baax dañ koy siwal pour ñu mën ci roy